soxna mi Kolle bisimilah. salaamaaleykum yéen waa groupe Kër Baye Sëñ Diaw Mansour ñu leen nuyu baax di leen siyaare yitteel ci nuyu bi Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp ñi siyaare ñëpp comme sëñ sang ni nga ko waxee rek ndigal moom ñun moom defuñu lu déglu ndigal rek la ñu xaar bañ déggee ndigal li lañ commencé di ko waajal di waaj ba ñu jàpp nañ bis bañ jàppale bis it ñu fas àggal suñu waaj fas ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw ñun dañoo toog Daaru Rahmaan ànd rek di déglu ndigal lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko loolu lañ bëgg lu sëriñ bëggut bëgguñu ko ndigal rek la ñu déglu lépp ndigal lu ñu jox amoon suñ tool yaa nga fa suñ watt ñebbe jaag lépp nga fa dañ ko fa bàyyi dem ca ndigal sëñ bi ndax am ñu lu du sëñ bi kon nag saa bu sëñ bi woote rek yëpp yitte juñ bàyyi dañ ko fay juñ jàpp dañ koy bàyyi dem sa ndigal sëñ ba boobu bañ waxee ndigal li nag boobu ba léegi ñun àndandoo ñun ñëpp ñëw fas yéene nag nekk fi ba sëriñ bi nañu yow ñu doog a dem bàyyi nañ si ñëpp ñëw nekk si liggéey bi ñun ñëpp ñu ngi ànd waa Touba ñu ànd nekk si liggéey bi jàpp ci nekk ci waa ñu di fas yéene rek lépp ñëpp ñu fi ne daal bëgg nañ ñëpp di lekk lu neex lekk ba suur naan ba mandi ñun daal ci wàllu waa ñu fas yéene moom kenn du fi jóge daal di fi jàmbat ak xiif wala ak mar loolu lañ fas yéene te ñoo ngi fi bu soobee yàlla fas yéene nañ ci ànd ak niñ daal ba sëñ ndigal li jeex loolu daal ñu feeñ neex fi ne nii. waaw kay jërëjëf soxna Ami Kolle Seye comme ni mu ko waxee rek ñoom ne seen liggéey lu jafe la ndax yombut dañ lay war di jàppale bu baax a baax ci waañ wi nga xam ne ñoom moom lañ féete ndax léegi da ngay dégg sax ñun ñi ngay dem ca tool ba ñi nekk ca waañ wa waaye ñi nekk ci tool ba di liggéey ñi nekk ci waañ ñoo leen fi bàyyi kon nag loolu moo tax ñi nekk ci waañ ñi nekk ci tool ba di liggéey moo leen fi bàyyi ndax ñoom ñi ñooy préparé togg yi togg ko mu mucc ayib def ci la ca war lépp ña ca toolee bu ñëwee mën a toog mën a xéewlu kon nag loolu war nañ koo sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci waañ wi su ko defee comme loolu soxna yi nga xam ne ñoom ngeen àndal ci équipe bi ci biir waañ wi nan ngeen ko tënk ak ñu ko programme ba kenn ko ne xam fi nga xam ne foofu la mën a. waaw ñun niñ ko tënkee ñun ñëpp dañoo ànd rek buñ dikkee ñii ne si añ bi ñi bokk ne toogaañ buñ bokkee toogaañ ñu pare ñuy raxas dabe nekk ci raxas buñ paree wëlbatiku taalaa reer ba képp koo xam ne daal demoo ca call ba yaa ngi si waañ buñ xëyee bu ñee callee ñu tànn mbana gu ne ñaar nit rek ñëpp ñu des dem ñu nekkul ñu ñëpp rëngoondoon rek si waañ mbana gu ne ñaar nit lañ ca bàyyi ñu jël dem ca toole calli bu ko defee ñaar nit ñooñu buñ taale seen mën a toogu ko buñ paree àndandoo raxas dab yi bu dënn bi ñu bokk si dënn la ko ndax man noonu xam ne ñoom ku ñëw da ngay sóobu ci liggéey wala daa am ñoom dañ leen tànn ni ñu métti kat ñi ñoo nekk ci waañu kenn du leen rax waaw loolu la demee duñu def ku dëkkee sóobu ci liggéey bi ndax ñëpp ñenn ñi dañu ne ci waañu ñi ne ca toole dañoo tànn ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci waañu di togg ñenn ñi ñoom dem ca toole ndax buñu defee noonu am na ñoo xam ne maanaam dañu nekk ci waañ te maanaam waañ it day loo xam ne si day lu métti loo xam ne te am na ñooñu dañ naan ñe ca waañu rek dañ naan ñi waañu rek waaye waañu te wut moom ñe ne toole yaakaar naa ñe ne ci waañu sax ñu leen gën a métti leen waaye ñun loolu lépp ñun li waxe nit ñi dégluwuñ ko ndax sëñ bi moo tax ñuy def ñun nañu ci waañu lépp loo xam ne wax nañ ñu kon ñun dañuy nekk fuñ nekk nga xam ne sëñ bi la ñu liggéey luñ kenn fii moom lu fi waay def sa bopp nga ko defal xooluñu ko def xooluñu ko defut ku def ñu def ku deful ñu def ndax sëñ bopp lañ koy defal lépp lu fi waay def sa bopp nga ko def ñu daal foofu lañ taxaw ndax mën nañoo xam ne bu yëf yi ñëwee ba nu ko séddale ndax xayma yi maanaam ñu nekk ci biir xayma di joxe seen ndab am na ñoo xam ne si dañuy xëcc ak nangam wala bu ngeen koy séddale ci jamono jooyu ndax bu ngeen demee ba war a toll ci séddale ak yooyu ndax yéen a ngi marqué ne am ngeen ay jafe-jafe ci waañ wi wala ci problème mu séddale wala nit ñi fekk si leen fi di leen xatal naan jox ma ndab ak def ma nangam wala ci yi nga xam si mu ngeen war a togg muy manqué ak yooyu ba léegi ba ngeen dikkee loolu ndax bagage yooyu am na ñu ci manqué gu nag yooyu ngeen bëgg dara sotteegut wala ngeen dem bay nit ñi taxawu leen di indi ay jafe-jafe ak yooyu bagage yi moom wax dëgg yàlla bi ñu toog moom li ñu toggee dara manqué gis fi mu ne ni moom saa bu ñu toog dañ jox li ñu toog moom waaye bu ñu demee wàllu séddale moom foofu moom am na tout problème ndax bu ñu séddale ñëpp day ñëw wër ñu te dañoo war a toog fañ toog bu ñu séddalee ñu tëbb ñit yëpp moom toog gi doy na bu ñu séddalee ñëpp ñoo war a lekk te bu ñu séddalee yenn saa yi day ñëw wër ndab yi jàppal fii te loolu it xam nga day jax sa séddale bi buñ doon toog ci xayma yi ñëpp toog buñ tibbee jox ñëpp ñu añ te moom ñëpp añ ndax ceeb bi mi ngi nii tey ji ceeb baa ngi fi des na toog ni bi ñëpp añ nañ ba suur dañuy yàqamte buñ diwee ñëpp dañu bëgg añoon te xam ne ñëpp mënoo maas añ moom palaat yi wax dëgg yàlla mate na ko moom palaat yi dañu tib buñ bàyyoon dañu tibb palaat yëpp jox ñëpp sukkandoo añ waaye duñ def noonu dañuy dikk taxaw tiim la naan tibbalo fee loolu it bu ñu jàppale woon buñ wàccee tool dem toog seeni xayma ñun bu soobee yàlla fu waay nekk dañ tibb ndab fekk la fa ngaañ loolu it bu ñu jàppalee bëgg nañ ko si loolu bëgg nañ ñu jàppale ñu si bu baax a baax bu ñu wàccatee tool ñu toog si xayma yi toog seen baas yi ñu togg añ bi tibb ko fii te yanu ko yittee kenn ku nekk ñu fekk la fa taajal la bool nga lekk moo gën nekk waañ yi di kërëb beeg yooyu la xam nga loolu moom bu ñu jàppalee bu baax amul lay wax waaw jërëjëf soxna Ami Kolle Seye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la jaajëfal bu baax a baax di am mbégte nag ak contentement bu baax a baax